asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fanweeri fan ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmm di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak ñeent ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fanweeri fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu wor ko ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan nar allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan nar xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daje woon naag yonent yàlla ibrahim guddi ga ñu ma rañaanee mu wax ma ne ma yow muhammad na nga ma nuyul saw xeet te nga wax leen ne àjjana neex na ndox ma neex na te it am na ñaari pàkk yoo xam ne seenum njëmbat mooy subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laqitu ibrahima laylata usriya bi fa qaal ya muhammad aqri ummataka min assalaam wa axbirhum anna aljannata tayyibatu turbati azbatul ma wa annaha qiyaanun wa anna xiraasaha subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar rawahu at-Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 6h05 juróom benn waxtu yu tegal juróomi simili tisba 13h28 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett takkusaan 16h28 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett timis 18h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent gee 19h55 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili di so 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin